xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Madiambal Diagne ginnaaw bi nga xamee ni perte na ñaareelu yoon projet bi mu amoon ci diggante ak Souleymane Téliko di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi nga xamee ni cour d'appel bu Ndakaaru daan nay confirmer jugement bi ñu joxe woon le 17 juin 2021 ci tribunal correctionnel de Dakar mu condamné woon journaliste bi di wéy turu Madiambal Diagne ci ab peine bu soo ci ñetti weeri kaso yoo xam daf koy tëdd waaye nag mu war a am ab amende boo xam ni dafay toll ci 500 000 francs CFA ak dommage et intérêt bu toll ci 5 millions de francs CFA mu war koo fay magistrat bii di Souleymane Téliko. L'observateur mi nga xam ne ni patron bii di groupe de presse Avenir Communication moom mii nag daal d'accordul benn yoon ci boobu lépp décision ba tax na sax ci même source bi daal ñi nga xam ne ni moom Madiambal Diagne daal nay def ab pourvoi en cassation maanaam daal daan nay def kon ab appel daal koy jaarale ci ay avocat am ngir nag ñu daal di annulé boobu lépp condamnation maam daal ci gi nga xam tëj na ko comme moom nag daal daan nañ def ab pourvoi en cassation ngir nag daal ñu daal di yëkkati daan yooyu yi nga xam ne teg nañ ko ci kawam kon moom mii daal ñu xam ni kon mbir moomay jeexagul benn yoon tak fàttali nag moom Madiambal Diagne mii daal ci ab émission boo xam ne defoon na ko ci RFM da doon wax ni Souleymane Téliko daal dañ ko épinglé ci ab rapport boo xam nag Union européen ñoom ñoo ko rek daal di def ngir nag lu ñuy wax daal indûment des indemnités ci mbirum nag mission des chambres des affaires des chambres africains extraordinaires ci mbirum Hissène Habré loolu nag daal la daal di waxoon ci ginnaaw loolu yi ci la magistrat bi nag daal di wedd boobu la mbir daal di koy yóbbu ci yoon. Macky Sall nag bu moytuwul ñu nekkoon ay ministre am ak ñenn ci ay jege ñaareem ñoom ñi ñëpp nañ leen teg loxo ginnaaw 8000 hectares yi nga xam ne nag moom mii semaine bi yëpp ci la nit ñi di wax mu nekk nag ab 80 kilomètres carrés boo xam ne ki nga xam ne moo Tahirou Sarr moom moo ko moom. loolu nag daal ñu wax ni moom moo ëpp rek li nga xam ne moo département de Dakar ak 19 communes yi nga xam ne am na ko muy 79 kilomètres carrés. loolu yi nag daal ñu ni kenn nit rek moo ko moom muy ab homme d'affaires buy wuyoo ci turu Tahirou Sarr moom mi nga xam ni moom lañ jàppandoo ak député maire dañam bii di Farba Ngom ci mbirum transaction douteuse bu toll ci 125 milliards de francs CFA. loolu yi nag daal ñu daal di wax ni ab rapport boo xam ne cellule nationale de traitement des informations financières moom moo ko daal di génnee muy CENTIF moom mi nag daal ci la wax ni rek ci la proposé ab titre foncier boo xam ñu ngi koy estimé ci 400 milliards francs CFA ngir nag daal di mën a génn ci boobu la affaire. collège des six d'instruction des polices judiciaires financières BGF loolu yi mu ko defoon vendredi bi ñu weesu waaye nag ba tey li gën a étonné nit ñi yëpp daal mooy ci loolu yi nag montant bi nga xam ne mi ngi toll ci 125 milliards de francs CFA. loolu yi nag daal nga xam ne wax nañ ni moom moo jaaxal sénégalais yu bëree bëri ginnaaw bi nga xamee ni wax nañ daal ni ñoom ñaar ñi daal daan nañ ci tudd ak ñeneen ñu bëree bëri moom mi nag daal ngir mu bañ a dugg prison moom homme d'affaires bi daal daan nañ tamit teg ci table bi ab chèque bu toll ci 11 milliards de francs CFA ak yeneen ñetti titre foncier yoo xam ne daal benn bi 1 milliard la ak beneen yoo xam ne 12 milliards de francs CFA la. Farba Ngom nag ngir mbir ñu ko ñeel moom mi daan nay proposé siis yi daal lu mat fukki kër maanaam wala sax lu ëpp fukki titre foncier yoo xam ni boo ko boolee valeur globale bi mi ngi toll ci 34 milliards de francs CFA te moom nag ñu ngi koy toppee am montant bu toll ci 31 milliards de francs CFA loolu yi di loo xam ni quotidien moom moo ko daal di xamle. ba tey ñoom ñaar ñi nag ki nga xam ne mooy Farba Ngom ak Tahirou Sarr daan nañ leen di placer sous mandat de dépôt daal leen yóbbu koon ca kaso ginnaaw bi nga xam ne nag état daan nay jëli ay mesures génn nag li ëpp ci li nga xam ne rek indi wu nañ ko ci ay garantie kon ñu daal di koy téye. am na nag beneen client boo xam ne ñu ngi koy xaar ca PGF moom mii nag du kenn ku dul ancien ministre député maire de Louga di Moustapha Diop ñu dudd ko ci mbirum Tabaski Ngom ginnaaw bi nga xamee ne moom Tabaski Ngom mii daal ab agent comptable particulier de la CRSE la woon di commission de régulation du secteur de l'énergie moom mii nag ginnaaw bi nga xamee ne daal ñi ngi sàkku ñu lever immunité parlementaire am kon jamono ji ministre de la justice daal mi ngi koy accuser nag ci mbir mi nga xam ne mooy mbirum 700 millions kon ñi ngi sàkku ñaar lever immunité parlementaire am ci ginnaaw ba suñu mën ko placer li nga xam ne moo di sous mandat de dépôt ni ñu koy toppee nag mooy détournement présumé de 700 millions de francs CFA boo xam ne nag daal wax na ni rek ki nga xam ni moo di ki nga xam ni moo di ndaw soosi moom moo ko joxoon moom ndaw si sax jamono ji ñu ngi ko placé rek sous mandat de dépôt depuis bu yàgg ba léegi kon moom mi nga xam ne ab ministre la woon daal bu moytuwul nag balaa yàgg dara rek dinañ lever immunité parlementaire am. dañuy dellu si ci mbirum Madiambal Diagne ki nga xam ni ab faatu la di ab sénégalaise di yooyu turu Aïda Seck moom mii nag ginnaaw bi nga xam ni dafa jël dogalub rek jël ci réew mi di réewum Sénégal ngir investir ci moom mii nag daal daan nay wax ni rek dañ koo boole woon ak ki nga xam ni moo di Lassana Gagny Sakho ngir mu réaliser ab projet immobilier
waaye nag moom mii di Aïda Seck daal nekk l'ancienne directrice de l'ONAS jamono ji mu nekk PCA ci l'APIX moom mi nag daal daan nay jaay terrain bi ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne kon moom mii nag muy sàkku rek li nga xam ne moo di justice daan nay nag organiser ab point de presse jeudi 6 mars fële ca Ngor ci yoonu aéroport de Yoff moom mii nag daal mi ngi ko war a defee nag fi jàkkaarloo ak immeuble Philippe Maurice ngir nag daal di joxe ay détails yooyu lay mbir di jégalu ci ak njumte goo xam ni am na ci xibaar boobu Aïda Seck moom mi mooy tuumaal ki nga xam ni moo nekkoon ancienne directrice de l'ONAS ne jamono ji mu nekk PCA ci l'APIX di wax ni daal dafa jaay terrain wam ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne kon daal Lassana Gagny Sakho boobu lay tuumaal ni moom moo jaay terrain wam ba tax na loolu yi kon moo tax rek mu woote ab point de presse. ginnaaw génn àdduna ak Elimane Ndour di papa Youssou Ndour loolu daal di xewoon mercredi 19 février ginnaaw bi mu amee 98 ans muy juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett ginnaaw nouvelle bu métti boobee nag Mimi Touré daal nay defoon ab déplacement dem ca kër Youssou Ndour ngir nag daal di présenté am njaalam moom mii nag daal nay profité ngir rendre hommage musicien boobee di Youssou Ndour mu ne ko yow mii nag daal sama xarit nga waaye tamit sama frère nga boo xam ni depuis lu ëpp fanweeri at daal man ak yow xamante nañ mu ne ko nag ab star nga boo xam ni àdduna ñëpp la xam mu ni nag Sénégal daal réew la moo xam ni maanaam xam nañ ko fépp ci àdduna bi grâce maam daal lépp nag sa talent rek moom moo tax sa talent d'artiste bi nga xam ne am nga ko waaye nag rawatina nag nga nekk li nga xam ne moo di ab entrepreneur bu groupe bi nga xam ni groupe médiatique la boo xam ne yow yaa ko daal di créer mu bokk nag ci groupe médiatique yi nga xam ni ñoo gën a rëy ci li nga xam ni moo di sous-région bi loolu yi di ay kàddu yoo xam ne Aminata Touré moom moo ko séddeel ki nga xam ni moo di Youssou ma jigéen du dañuy ñëwaat ci mbirum Farba Ngom ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy teg loxo avocat bi di wuyoo ci turu Philippe Seller moom mi nag daal daan na yëkkati ay kàddu ngir wax ci boobu la mbir ginnaaw bi nga xam ne daan nañ placé sous mandat de dépôt ab client wam di Farba Ngom moom mi nag daal mi ngi dénoncé loolu yi bu baax a baax di wax nag dossier bii daal dossier bu vide la député bii di Farba Ngom nga xam ne jeudi bii ñu génn daal fa la def kuddeem gu njëkk ca kaso ginnaaw bi ñu ko digloo par les collèges des juges d'instruction du pôle judiciaire financière ginnaaw bu ñaari koy placé woon sous mandat de dépôt ci mbirum xaalis bu toll ci 125 milliards ginnaaw bi ñu ko digloo lu ëpp ñetti waxtu waaye nag ki nga xam ne nag moo di avocat am di maître Philippe mii daal moom mii nag daal d'accordul benn yoon ci boobu la mbir ci ab interrogatoire boo xam ni mën na lu toll ci ñetti waxtu mu ni wax daal suñ client bi nga xam ni placé nañ ko sous mandat de dépôt loolu nag daal lu mu métti loolu la moom mii di maître Philippe moom nekk ab membre ci pôle avocat bu Farba Ngom ginnaaw bi ñu ko interpellé ci Walf FM moom mii nag daal daan nay wax ci boobu la mbir mun nag daal dañuy ci ab information judiciaire ci client bii di Farba Ngom mun nag waaye moom mii daal dina jafe lool ngir mu wax ci boobu la mbir ndax daal wax na ni dossier bi daal dossier la boo xam dossier bu vide la maanaam dara nekku ci mun amul benn élément factuel boo xam ne daal mën nañ cee wax mu ni ci dossier boobee daal amul ab élément bu factuel maanaam daal mbir yi gën a élémentaire sax amu ci mu ni amul dara loo xam nag mën nañ koo justifier ci inculpation bi nga xam ni inculpé nañ ko li nga xam moo di client am rawat nag ñu place ko li nga xam ni moo di sous mandat de dépôt mu ni daal mbir mi kon ab dossier la boo xam nag dossier bu vide la ba tey moom mi sax mi ngi dénoncé levée bi nga xam ne levée nañ ko immunité parlementaire bu client wam bii di wuyoo ci turu Farba Ngom mu ni nag daal daal amul rek benn mbir boo xam nag waroon nañoo def mbir bu ni mel mu ni amul benn élément boo xam ne am na ngir ñu mën a def mbir bu ni mel wala sax ñu place sous mandat de dépôt koo xam ne ab citoyen la waaye tamit nekk ab député mu ni nag droit yi nga xam ne ñu gën a élémentaire daal dañ ko xañ kon loolu yi la xam le daal di wax ne daal dañoo xañ kon ki nga xam ne moo di Farba Ngom ay droit am di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf